Aduh, di mana oke nih cuman? Eh, rapet nih yuk. Ane afi wiyene ci gnou jorna ko dougal leg de ñoo ñoo xam sama tuli ngi tur ci gëgë neexuma per jox su bari si su xola bo na ma jox su dudu xola duma sama roma kay yow ngene kay dudu ku bandilu baana waxal ak sa yaay ngir yalla ak yonante bi xaran kat yi mi héberge ci kër gi duggu be genn bi bari na surtout Elena Elena bu en crousé dak wax len mako mën ma genn ko kër gi pépé nopi eh lay taxé sama gemé nopi moy xamona ni sis dina la yobé lu né yaangi dak sa wursak ban wursak ko xam nga tata Elena xaran kat la way dëkk bu mu nekk milliardaire la fa lan der yor ay hôtel kër lu né yor kay tu tuba ko bëgg ko sis ben tagitu mburu ben plateau ci pour lan hein da nga ci bëgg am lu leer suba suba mu organiser fête dañuy fête ba décembre jeex ngari te xolal du mëna nambu dé amul jëkkeur amul tom lool kessé lay wër amul jëkkeur amul dara papa dañ ma xeb dé ndax janguma amu yéré bu rafet amu tubey bu rafet sam papa melu ni sen pap ay yere yu xoti ak lay sol amul khalis amul auto amul keur bu rafet e père delu ci fi ñona dudu wi ma teul ko ma keppu keppal xana ngi gisoon num lay xolé da la parlé ce genre bi lay wër taifin bi ak sikim bu nayes bi waaw ak sourire sourire xuma la nga wax sourire retane bu nice eh yamale bu nu muñ retane wala graale wa rasabi di melistugo legi yele wër ci sa waye bandi bokay def dik jeul mo na bu wi mo bu échec dé sa baye ak échec fexal nak ni bañ la delo say guro deng eh ki du bëjë gayo kon la bëjë gay Bon le fan Gidjel Oui aïe Gidjel Bye Ngour Suba amnañ interview radio 9h Nga téla yow ñu dem Yow ma 9h Bo yow 9h ma dem bayla fi de Nga dem bayima ma fi yow da nga xam dara way wi mako way commencement ba fin ma la ëpp dégg dak la way Dérétu bëti séné daw sama yaram yaangi bëgg ëppal dé Waye li lu mu doon ngor yeen di ngeen nangou seytane duggu sen digeunte li nga xamne yeen ko sumando bam tollu fi ma na ma ci dak dudu doyna mama wax ji jarumuy beuri defal nank mo wax la ngor xamal la fo xam ak sa talent demal tay journée bi yeb gis nañi da nga changer boudé da nga foné ni da nga mënul ma mënul yaangi nax sa bop demal ma dem amatu liggey bu dox suñu digeunte mag yow yow da nga man li ma man ngor eh wax lo mala dé mo na yor talent bu mel ni xulo téel sa talent Père, doyna nak. Eh xam. Yena yam ak sa zulu. Dudu. Père, war nga arrêté nak. Dudu bal di wax ak man dima jëmal ay paga. Gënt na nga jam ma dé. Duma la jam, dama lay sul. Dudu, tu arrêtes. Matul nga may pisse. Ñi dañuy xaan ba ray ma, lool la rul nangu nak. Ñu suri la. Eh way bay. Allez, père Jox. No gisé sa bay. No yaay mëni tour Eiffel. Mu né? Bon Paris la nek fi nga wara dem mais père bo demé kaw mo fatéré mais dudu ko soxor nga yow doma ñaanal ma dem Europe nga nan ma kaw lumay def kaw ngi père kaw moy Europe xam i ciam mais père sa sensé bi nak ben affaire rek ko manké moy ani chemise tuba yir olof ho dudu bul yak sama sensé nak fan nga jëm ak ñor bi bay ñor gi non ñor bi fa dem ak mom dindil paray bi mo won la cha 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 dindil Jom. Lelela. Yang may joxol Macron wala Donald Trump. Len rek la déssé. Moy. Japp bu nice. Robinet tuj. Gim na xol ndox bu sonu gis ma fuma jappé. Robinet tuj dudu. Père waxuma japp dé. Ndox bu nice comme gentleman. A titre. Wa kay. Wona li ma sol. Wona sa bop. Eh way sa ba. Jom. Bismillah.
boy ngoré xam nga la so xol boko xol ma tay xol la yow deggol ma la boma xolé ni da ngay du yaay kan yow ba la nga na mëna nok dama lay nok man dama la fa fena garo mo ne yow na mon nga ma de yow xaw nga de mo yow ya ci bëgg faatu mama na mo ni baaje kala do fi jaar de nami fena garo ndogul le wa jeer mom père groupe bi da manké fecc kat sax ñu jël ko mu feccal ñu way ñu def ko ami xarañ do Je suis un peu plus de temps. Papa, kok lu numi def? Eh, def.